décision corporatiste la parce que xam nga bu dee da ngay àtte ci yoon dafa jaaduwul man may citoyen ma am jote ak magistrat ba nga xam ne dafa am cër ba nga xam ne da koo yor ci justice muy président union des magistrats ñama doon àtte ñëpp ci kuréel googu la ñu bokk li gënoon a teggi di woon te rafet te nekk élégance ci justice moo ne que ay parti dañoo war a tolloo ndaxte ñu waa tribunal loolu la ñuy doxal. kon xëy na Souleymane Téliko bu dee la ma bind ak la ma wax gàkkalal na deram ba nga xam ne daa bëgg ñu setal ko la gënoon a jaadu jenu maanaa moo doon mu summi mbubbum président UMS teg ko fële ba jàkkaarloog ban tribunal mu nekk ñaari citoyen ordinaire. Souleymane Téliko jóge na fi nekk juge chambre africaine dem Tchad mission ñu fay ko ay frais de mission yi ba mu demee gouvernement Tchad ko dalal ba mu ñibbisee delloowu ko ba ñu toogee ba laaj ko frais de mission yi mu remboursé ko ba remboursé na ci nangam la jot. remboursé na nangam des na nangam. lu loolu laa wax. ba ñu dikkee tribunal ma génnee leen document ni leen document baa ngi nii chèque yaa ngi nii ñetti mission la dem bu nekk lii la jot ba mu demee logé nañ ko ba mu delsee ba ñu waaxee ni que nañu remboursé chaque mois kayit yaa ngi nii 500 000 francs la doon fay. fay na ko ab diir ba mu des 1 712 500 francs yi matagul. kayit yaa ngi nii firnde yaa ngi nii moom ci wax mu nangu ko. ni que bañ ko defee kat ñun dañu demoon tribunal ba ñu demee mission Tchad jox nañu frais de mission naam mais bi ñu demee gouvernement Tchad moo ñu dalal ndaxte problème de sécurité la. mu ñu woon bàyyi ñu dem hôtel yëpp. kon bi ñu moo tax ñu dal ci ñu jël frais de mission yi dem gouvernement Tchad dalal ñu mel amuñ ci responsabilité man leen déet def leen ndànk mën naa xel mën naa nangu ngay dem mission kat xamoo loo fay fekk ñu jox la frais de mission nga dem nga dikk gouvernement Tchad dalal la fayoo hôtel ya nga waroon a fay nga dellu si xam ne gouvernement Tchad fayal na la hôtel te lañ la joxoon da nga ci war a fay hôtel. waaw nga delloo ko. ma ni bu fekkee da nga ni. parce que moom lay woote Souleymane Téliko mooy jub ak maandu. bu dee loola soree na ci yow kon war ngaa delloo frais de mission yi nga xam ne fayoo ko hôtel ba. waaye nga ni meex tëdd ci. demaat deuxième mission ñu joxaat la frais de mission kon bu njëkk xëy na xamoo woon waaye xam nga ni kon boo demee daañu la dalal hôtel. nga demaat ñu yóbbaat ci hôtel ba nga toogaat fa ab diir ba sa mission jeex nga ñibbisi ni meex ak say frais de mission nga war a demaat beneen yoon ñu joxaat la même frais de mission yi. muy ñetti yoon muy ñetti yoon nga dem. ñu dalal la nga ñibb si yor say frais de mission ni miix. mosoo koo wax mosoo koo tudd. ba moom moo ci boppam moo ni gouvernement Tchad moo bëggoon ci procès Hissène Habré lu mu amul moo tax mu dénoncé ni moo ñu hébergé ci la ñu commencé remboursé. kon man la ma wax am na ñu commencé remboursé man leen du 500000 nga doon remboursé par weer sa tur a ngi ni 500000 par weer pendant juróomi weer xaw ma juróom-benni weer li desoon 1 700 000 ba. sa mission chambre africaine jeexee ba léegi mottali woo ko kon kay man la ma wax firnde la kon maa la wax di la ma wax dama ni lu ma wax damaa am firnde bi teg ko ci këy yu leer naññi man ni leen doole naa ci leen tey moom xëy na peut-être que mooy jiite union des magistrats du Sénégal man naa jàpp ni que moom tey fii man gën leen décision gi nii ba nga xam ne tribunal mën na koo gis man du ma magistrat du man maa ko wax la magistrat yi wax ni moom moo violé serment man ma waxuma ko ma jàmbal Diagne waxu ko magistrat yi ñoo ko wax mooy union des magistrats kii conseil supérieur de la magistrature en chambre disciplinaire ma génnee décision ni leen mi ngi nii moo ni Souleymane Téliko violé na serment moo ni Souleymane Téliko li mu def àndut ak nu magistrat war a taxawee ak nu mu mën a toogee ma ne ko fukki magistrat ak juróom ñoo ko signé seen tur ngi nii sama avocat lire turi magistrat yi wane seen signature fan tribunal loolu moo xew ca procès ba kon tey bu fekkee loolu lépp xew na ñu del si tey ni kat Madiambal kat coupable na de diffamation ñu war koo teg la nga xam ne mosuñu koo teg benn journaliste bu fekkee mas naa am journaliste bu ñu mas a àtte Sénégal teg ko 3 mois ferme ci diffamation nga ne ma diw la kon lu tax ñu mën a seggi Madiambal di ko teg la xëy duñ ko teg keneen xëy na kon parce que dafa jàkkaarloog Souleymane Téliko yëral waay yëral xam nañu jotali yëral